ñu di ko ci sant bu baax tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi wax ne jaam du sutural ab jaam fii ci àdduna lu dul ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom daf koo suturaal. julli ci yonent bi julli ci ginnaaw bu julli ci yonent bi gërëmloo ay saxaabaam ñi nga xam ne ci suturaale la ci seen diggante rek lañu mas a nekk àggoon na ci ñuy tere képp koo xam ne ab jullit nga leen di ŋàññ ngir ñoom yelloo nañ leneen lu dul ŋàññ. kon mbokk yi na ngeen xam ne ab jullit dafa war a nekk ci tabiaam ci ak baaxam ci ak aadaam mu nekk ab nëbbkat. moo tax li bët di gis lépp dees koo war a nëbb lu bon dañ koy nëbb ayib dees koy nëbb awra dees koy nëbb. kon mbokk yi loolu nag boo leen boolee moom la ñuy wooyu sutura bokk yi lu am solo la. moo tax nit day rafet lool ñu yar ko ci jàngal ko sutura ak kersa loolu lu am solo la. moo tax mag ñi xam dañoo wax ne sutura ñaari xaaj la. sutura suñ boroom bu la suturaalee ñu wax ne al amma li ëpp ci nit ñi ñoom dañ leen di suturaal ci mooy gunu mooy yàlla subhanahu wa ta'ala ak buñ ko mooyee ba noppi itam suñu boroom suturaal leen ba nit ñi duñu ko xam lañu def ci biirub néeg nit ñi duñu ko xam. ana lu ñu bañ ci nit ñi xam ko walla nit ñi gis ko mooy seen martaba mooy wàcc ndax dañ koy xoole bëtub defkatub lu bon te loolee ko nit ñi xamal itam dañ ko koy ŋàññe ku mu xulool nga xase ko. moo tax nit li mu mën a jëf aw njom mi lépp bëggut ko xam. loolu nag bokk yi ci ñooñu nga xam ne ñoom nëbbuñu ko yàlla de waaye nit ñi lañ koy nëbb. seetaatal lool di def aw njom wéet bëccëg walla guddi delloo sa buntu fay sab làmp wàcc say rido fas yéene ànd ak koo tëkkul di ko nëbb nit ñi fàtte yàlla sa borom mi nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm. wa fi amthali haulaai qaala allahu tabaraka wa taala yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah. dañuy nëbbutu yàlla ak di ko wayefal te moo ne de dañuy nëbbutu nit ñi ci boppam li ñuy def ci ay ayib dañ koy nëbbu doomu aadama yi. moo ne de xam ñoo la gën a xam ne li ñuy def yàlla gis na ko waaye faale wuur ci subhanahu wa taala. moo tax qaala abul qasim al qushayri wax ne al ghalib ala qulubihim la not ca seeni xol mooy ñoom bëgguñu mbindeef yi xam lu bon la ñuy def waaye yàlla moom garaawuliñ ko. ana lu leen poussé ci loolu ñaar la ndax min aadati naas mahabbatul madhi wa karahiyatu ad-dam. dañooy bëgg ku leen di tagg te ragal ku leen di ŋàññ te saa yoo defee lu bon ñu xoole la ko ne kii jëfkatub lu bon waxkat yi di ko wax nettalikat yi di ko nettali koo merool mbaa ko la mere nag xase la daw loolu nag tax na léegi ngay nëbbu nit ñi te dootoo nëbbu yàlla subhanahu wa taala. léegi nag ñooñu bokk ñi ana lan mooy seenu fay ëllëg yawmal xiyaam. addu yi nettali na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñooñu ëllëg yawmal xiyaam dañuy wax malaaka yi ne leen dem leen yóbbu leen àjjana ba ñu dem ba jub àjjana ba jege ko lool ba xool ko ba gis gaa yu baax yi teraanga yan leen di tegal ak kër yu baax yi ak ba ñu xeeñ ba ñu sarax ndiku xeetuk àjjana ba mel ni xaw nañoo mus as lëf ci kilimaab àjjana ñam wu ñu dugg leen
xet ga dugg leen climat ba dugg leen suñ borom daal di digal malaaka yi ne leen ñooña dëpp leen ñoom ñépp te yóbbu leen sawar malaaka yi ñëw ne leen da ngeen di dëppaat dellu sawar ñu ne ko suñ borom ana la woon tee kon nga dugal ñu sawara te bañ ñoo jaarale fii ba ñu gis lii xam li nga waajal sa gaa yu baax yi yàlla ne leen noonu nii laa ko bëgg ndax kat da ngeen a ñàkk kersa te ñàkk teggin da ngeen doon nëbbu nit ñi te man yàlla toppatoo mosu leen ma faale ca lu bon li ngeen di def yéen daal yéen a ngi doon bàyyi xel nit ñi man moom la ba ngeen di jëw xam ngeen ne maa nga fa jamono yi ngeen di fen xam ngeen ne maa nga fa jamono yi ngeen di moy yàlla ak a njaalo xam ngeen ne maa nga fa te mosu leen ma séet ñàkk teggin googu ak ñàkk kersa googu moo leen jur lii ñu leen delloo tey moo ne day xamoon ngeen ne maa ngi leen di gis ndax wax naa ci alxuraan ne ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa taxfa sudur kenn ku ci nekk yàlla la gën a jege sa bopp te xam nga ne yàlla du gëmmentu sax bay nelaw kon nag te moo ne day am na loo xam ne bu ko yàlla defoon kenn dootul mooy fi mu ne bu fekkoon ne ku mooy rek suñ borom defal la xet goo xam ne benn xet lay doon boo xam ne adduna bépp dinañ xam ne yow mii dangaa mooy yàlla kon mbokk yi jumaa ji dana naqaree parfum lool kër yi dana naqaree parfum lool te xet yi dana tasaaroo te bare lool waaye yàlla ak am sutur yàlla bari sutur moo tax bu la yàlla suturaalaalee suturaalal sa bopp ci yées ci nit ñi mooy kiy def lu ñaaw ba noppi di ko wax ab jullit day suturaal boppam te ni mu bëggee ku suturaale boppam na ko suturaale ay bokkam bokk yi am na ko ma sa wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ne ko murit yi de gëm nañu la lool te yaakaar la lool ana loo war a lii mu ne ko yàlla da leen a nëbb samay ayib yàlla da leen a nëbb samay ayib Sëñ Tuubaa nga baax mënoon na ko tontu loolu waaye ak toroxlu ak wàcce boppam ak li ko suñ borom defal mu xam ne lenn rek nga mën a delloo yàlla mooy wàcce sa bopp yëkkati yàlla mu ne ko yàlla da leen a nëbb samay ayib kon nit ki ndekete du fas ci boppam ne dafa baax mukk waaye da ngay fas ne ku yàlla suturaal rek nga ku yàlla xawi woon sa sutura la nit ñi di wax ci yow mu baax réer la ndax nit ñi dañ lay tagg ngir li ñu foog ci yow dañ lay tagg li ma yazunnuuna fiik li ñu njort ci yow rek lees lay tagg waaye bokk yi yàlla day sutural jaam bu bëgg a sutural boppam ndax yonent bi moo ne woon kullu ummati mu'afan ilal mujahirin sama xeet yépp dañ leen di sutural ba mu des ñiy bér ñi feeñal lu bon te ñett la ñuy feeñal ku koy def doo dajeeg sutura suñ borom li yàlla nëbb ci say cër nga taxaw ne ko dang ci biti di jigéen yàlla ne la sa lépp awra la nga taxaw ne dang sa lépp nga ne ko dang ci biti loo dajeel fii ci àdduna wala fële ci àllaaxira bu mu la bett ndax yaa jëkkoon a weer sa bopp nit ki wéet def la mu def suturaal boppam nga taxaw temm ci xaw wi suturaal bu ëllëgee bu la ko yàlla fayee bu mu la bett te bu mu la naqari moo tax bokk yi mbooloo fu ñu toog di jëw ak a fen suuf soo see ñu toog xam nga lu ca war tonni lépp gas ba mu xóot nu suuf rek a ca war moo tax jëmm ji ñu xam ci nettali ay fen ak jëw ñooñu day mooy ñi suñu boroom di wax ne inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu waaye lu leen ca yàllay fay lahum adabun alim fi dunya wal axira ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaaw téef ñu koy dégg ci nit rek am na ñoo xam ne loo mën a wax ci nit ci lu baax sëfu leen li ñu bëgg a dégg daal mooy lu bon rek la ñuy dégg ci nit bokk yi ak jullit day yor noppi lu baax bu ñuy wax lu baax mu jege si bu ñuy wax ab safaat mu jóg dem wala mu sàkk ay noppam noonu la jullit di mel moo tax jullit daa war a góorgóorlu ci am sutura ak nëbb sutura waaye fexe ñaaw téef ñi tasaaroo loo xamal nit ki ci safaan wax ko boo ko mënta wax ko ku ko wax
moo ne benn waaye ku am xam-xam de waxoon na ne li neex te baax ci àdduna lépp mus naa ko waaye fekkuma lu gën a neex jàmm musuma lu gën a neex jàmm mu ne li naqari ci àdduna lépp itam yàlla def na mos naa ko waaye gisuma lu gën a naqari am aajo ci nit ñi bokk yi am soxla wéer ko ci nit ñi lu ko gën a metti ci àdduna amut moo tax ku yàlla suturaal ba sa aaju doo ci xalaat ku dul yàlla sant yàlla rek la war nit ñi képp ku bëgg li ñu yor da nga nekk seenu jàmm da nga leen tagg ci lu dul dëgg danañu waxu fen nga dëggal ko te danañu la defub jaam nga nangu leen a defub buur ku mënut loolu sa aajo mën dafa ju ci ni waaye mu dellu ca teg ne yenu naa it nag ay doj ak i feer waaye gisuma lu gën a diis ci àdduna bor bokk yi ak a diis nan la nit mën a yor bor diggante bu yàgg ba noppi di tëdd di nelaw di lekk ba rekk te boro ko diis moo tax ku yor bor gaa war fay ndax xamoo kañ la xamoo fan la xamoo naka la maada tadri nafsun bi ay ardin tamut kon bokk yi bor ak a diis ku ko woyefal da nga koo xamut ñu ne ko ak lan mu ne waaye buñ ma laajoon nag ana lu gën a diis asamaan ak suuf ñu ne ko mu ne xanaa tuumaal as gor su set wicc bokk yi lu xew tey as gor ku la gën a baax moo la ëppi tuuma nit ñi bala ñoo am lu leen gënal seet leen réseaux sociaux yi ñi ci ëpp lu ñu leen di eme mooy waxkatu lu bon yi war na noo seetaat suñu bopp bu baax te moo ne day sos groupe réseaux sociaux yi ya ñuy sosale nit ñi ak di fa xawwi seeni sutura ak di leen fa ŋàññi ak di leen fa wax lu bon ñoo ëpp ay abonné fuuf waaye keneen yàlla nee na ak yonent bi nee na boo demee doo fekk dara moo tax mbokk yi nahnu na'ishun fi aalam min al alam al fahisha ñu ngi dund ci monde boo xam ne ay mettit la ak i ñaawteef yoo xam ne day fàtte nañ la yonent bi waxoon ne bu saa yoo xamee ne njaaloo ak ñaawteef tasaaroo na yàlla nee na ma alak ñépp kon mbokk yi Shaafi'i yi waxoon na ne lu waaye jëf ci doomi jàmbur ci safaan ñu jëf ko ci sa doom da ngay gis góor gu neexum xel làmmiñ mu jub lool muy wër jigéen jum ëppum xel di wax ba tëdde ko waaye na bàyyi xel ne loola suñ borom dana ko delloo ci ak njabootam lu waaye jëf ci njabootu nit suñu borom dana yebal ku ko jëf ci sa njaboot moo tax naxe bor la az-zina daynun fa in aqradtahu kaana al wafa min ahli baytika fa'lani waaw noonu la ko waxe woon inna zina daynun fa in aqradtahu kaana al wafa min ahli baytika moo tax sutura bu ñu xoolee yawmul istisqa bis ba yonent yàlla Muusa alayhi salaam di ñaan suñu boroom ndox te booba ñépp aajawoo ko mu ne suñ boroom ñoo ngi lay ñaan ndox ci suñu jataay bi nag ñu wërsëgale ndox aajawoo nañ ko te say jaam la ñaan ba àggal yàlla ne ko mënumaa wàcceem ndox ndax am na ci sa biir ci ñu toog am mooy koto bi yàlla bu ca nekk wax leen ko kooku na génn yonent yàlla Muusa ne bokk yi dañ doon baawo naan kat di ñaan suñu borom ndox waaye suñu borom xamal na ma ne am na ci yéen mooy koto bi yàlla te nee na génn waa ji ne teg xam ne ki ñuy wax mooma ndax ci mooy yàlla la jóge fit wi jóg mu rus làmmiñ bi damm nu mu daldi def tàllal loxo suñu borom ay yàlla ñeen fukki at maa ngi la koy mooy te mosoo xaw yi sama sutur yàlla suturaal ma tuub naa bis ni ki tey te jéggalu naa suñu boroom wàcc taw bi fi saasi Muusaa ne suñu boroom kooku ki nga ma wax génnagul nga tàmbalee taw mu ne ko dafa tuub gi mu tuub laa ko jéggale ndax mooy ne ñeen fukki at yàlla yoo xam ne gàccee lu ma ko te xawiwu ma suturaal kon tey jii jataay bii képp du tax ma xawi suturaal yonent yàlla Muusaa ne ko kon yàlla wan na ko mu gis ko bokk nu gaa may leenu taw ca kama leen ko xeñe woon wëlbatiku di leen ko wan ndax yara ki teggin la
moo tax bokk yi ci li ñuy daaneele suñuy kàddu am na jëmm ju baax ju tëddoon gént rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko dëkk sàngam am na fa koo xam ne yàlla tàbbal na ko àjjana te tegu ko ci ay jëfam ci sutura gu mu suturaal doomu aadama rekk la ko teg demal seeti ko ma nga tudd diw sa sant nangam waaye jóge fu sori dem ca dëkk ba di ko wër ba gis ko nuyoog moom ne ko dama bëggoon nga wax ma sa secret mu ne ko ci lan commencé koo réerantal mu ne ko rasulullahi laa gis nee na naa ñëw ci yow nga wax ma lan mooy sa secret ba suñ borom tàbbal la aljanna mu ne ko àggal suuf mu àgg suuf ñu bokk toog ferantulaay mu ne ko bi ma takkee sama soxna sii ba ñu may ma ko damaa fekk mu ëmb mu jóg toog ne ma bi ñu may takk danga maa takk ci kaw ëmb boo xam ne bàyyi ko wut ci yow ma bëggoon nga suturaal ñaar rekk ma nga xaw yi sama sutura ñu rey ma nga suturaal ma yàlla fay ngóor si daal di xëy suba ànd ak moom ñu daal di tox dem ci dëkk boobu ñu nekk nee na ko bi ñu ñëwee ci dëkk bi itam dama koo tere ne ko bul gisee teeg say bokk bul waxat ak say bokk nañ fi ànd man ak yow beru fi ba yàlla may la jàmm ñu bokk nekk foofu ba yàlla may ko jàmm moom jëkkër ji mu jël liir bi demaat ca dëkk bi fajar guddi nëbbatu ba nit ñi dugg ci jàkk ji ngir julli fajar mu teg liir bi ci bunt bi daal di dugg ci biir bi ñu jullee ba noppi nag liir biy jooy bi ñëpp génnee ana liir bi gisuñu kenn koy bàyyam gisuñu wax gisuñu mu ne jox leen ma ko ma yar ko ñu joxaat ko mu yor ko jabar ji mu ne ko lii de laa xam ne ci lu baax mas naa ko def mu ne ko Seyduna Muhammad nee na sutura gi nga suturaali jigéen jooju ci la yàlla tàbbale àjjana bi xayri xisaabin wala iqaabin wala adab topp la dara tegatu la dara wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim lii wa lakum wa li saa'iril muslimina ajmain